waaye yow foo demoon damaa xawoon a génn dem ci Fallou Galassi borom xarit xarit Tabaski bi laal doon liggéeyantil ni ay waay ku la bàyyi yow tamit non yaa loolu damaa war ay saa yi ñëw naa lépp lu la naqari woon rek dana la neex saa yi sa xarit Tabaski bi laa la liggéeyantil ci Fallou Galassi nii sama doom après fii ak suba moom dana ko teg ci oto indil la ko waaw donc saa yi tëddal nelaw rek laa la sant bul def dara billaay aw ma sa fay bul def dara dinaa la jëlal jànk lépp naa la ko jëlal kontaan naa ci yow danga maa fekkoon may génnee sax asalaamaaleykum naa ji dafa tàng jàmm ngi yéen da sama gannaaw sa naka mu yaa ngi ci jàmm baax naka yaay booy naa laa gis na mën naa la yaa ngi ci jàmm yaa ngi jàmm baax foo demoon ni sant baax damaa génnoon ni damaa demoon fii nu mu si mosa yi nekk fii nii waaw c'est que bëggoon ku ma jël Minerva mu xam nga wàllum Tabaski bi moo ngi ñëw te il faut que ñu lijjanti xale rek ñoom seen yooyu moo tax ma demoon Minerva foofu noonu lijjanti fa ay bagage yow ñàkk nga jom waaye ñàkk jom la yaay nan laa ñàkkee jom yaay ñàkk jom weesuwul xaar Tabaski sax mënoo ma koo jëndal ba ma ko sa rakk ji di ma ko jëndal yow kay ngay am jom da ngeen a war a xam ne man daw nga ngeen dese ba fi seen bàyyi demee ba léegi ñu ne yéen doo nga fi def nit da ngay am jom nga xam yow yaay kan sa rakk ji waru laa ëppale dara waaye yaay yàlla séddale yàlla séddale mère bi wax na dëgg da ngaa war a fas jom nga def ni man nga dem liggéey bu normal mais ay Minerva yi doxul non taawal noo ci jënd xar sama taawal bu ma yoon di taawal moom lañ boole nu boole ko natt bi ñu paas leen ko sama mu dem non mais loolu jëndul xar Minerva mënut a jënd xar da nga yow def li la mère bi wax defal ni man maa ngi nii ci Fallou Galassi ñàkk jom dong laa xam si moom xar bi sax mën na koo jëlee ndegam deful dara ci kër gi ay yaay xaalis moo tax nga tey nga may wax lii déggoo ma de man a yow amuñu sax sequñu sax wax moom xar bi sax mën na koo jëlee bu subaa deful dara te dëgg jiw rek lay def man subaa nga dem jënd xar ba comme que amoo jom mu jënd xar ñàkk jom bay bëgg a dee ci grand amal jom waaye defal la mère bi wax jaaxle naa si jamono ji léegi moom fekkee daal nit daal tey sama rakk ji nu mën a jël man teg ko si kawam nii teg ko sama kaw man tey kii sama rakk ñu bokk ndey non booy kooku man damaa jàpp ne sama sa waay booy bi yor BM bi waaw booy kooku du sama ak yow saa waay da nga bokk ñu gis man maa sax laa gis laa barki dem mu gaara ko kii dafa yor laa bëliw man damaa xamul yow lan ngay xulle yow looy toog fii si naaj bi ñu nga xam ne yuruñu non yéen samay xarit démb nag non sa waay nag non waay sax da ngaa weere quoi yow booy bi doo ko taggal ko non taggal ko waay ay sama waa ji suñu waajaa ngi lépp jàmm ngaay ñoo la waay sant ni waay suñu waaj bàyyi nga ñu de yéen naka mu nag bàyyi fi dara gaan yéen barki sëñ Bara ma leen nam waaye yow saa yow temps booy fii la woon fii nga daan toog fii ak gàddu goñ bi non sa waay na waay ndeysaan kaay moom man nga dara moom maa ngi bàyyi fi dara yéen maa ngi jaaral léegi nii am lu ma leen ko bàyyi fi dara yow ñu leen kër ga ñu leen indil moo dàq yow samay gaan ngeen dañuy def teew yow ay aja après ñoo leen kër ga waaw yow moom tey ma andi la fii xam nga sa yaay moom mayu ma jàmm si kër gi te lu métti la ma fay teg mais loolu lépp dama koy muñ mais moo tax tey jii ma ne la pour ñu génn waxtaan mooy loolu boo gisee ma dugg si yow dara nekkul ne moo tax ma dugg si yow dama la bëgg rek te yàlla tax xaaruma si yow dara Tabaski bii boo amee dinaa toog muñal la nga ñàkk dinaa toog muñal la kon loolu lépp nañ toog ñu waxtaanee ko man ak yow sa rakk bi nag tamit dama koy comprendre xam ne xale la de toute façon moom loolu lépp après dañ koy waxtaanee ak moom mu jàll nit ku baax nga nag parce que bi may dugg si yow complet woon ne ñi nangu woon bariwuñu mais man moom wax dëgg fa ne yàlla am dama la bëgg rek te yàlla tax gis naa baax na ngay taxawee ak ni ngay sonne ngir man dégg nga lu ngir man waaye bidaay bis dina ñëw dinaa sagal dinaa ci gis say biir naaw incha allah yow daal ni nga mel ni sa yaay tamit sa yaay moom da nga koy comprendre xam ne mooy sa yaay waaw loolu lépp comprendre naa billaahi gis naa li ngay sonn ngir man gis naa li donc toj naa fii xamoon naa di ko toj mais man mère moo ma tere woon mënu ma ci dara lu xolam lay tere jànk dama suus rek suus jeex barke Serigne Saliou li ma gën a neex may ñibbi ñu naan xale baa ngi ne xale bi nga xamali mun la doole ma bax waaw wuy ma devoir man damay daw lu tax ngay daw bàyyi ma daw ndax mère mi ngi doon teg ay wax yoo xam ne mënu ma sax comprendre yow yaa ngi jàng say leçon toujours man nga xam te ne jàng ma baaw ma sinab rek laa fi nekkee maa ngi jàng si mais am na yoo xam ne dama ko mën loolu sax waaw sa Tabaski noo koy préparé laa ilaaha illa sama copain bi de li mu ma préparé al looy wax nii mu ko ne maa ngi koy préparé waatal ni ma borode escassi bama gis nga wala dinaa la jàng dem am na nday li am na nday li rek jug la ne jug la yo